Mes très chers téléspectateurs d'Al.Xam TV, les amoureux de hip-hop, bonsoir à toutes et à tous. Bienvenue sur votre nouveau numéro d'émission XAM RAP. tey nag mu ñëw fi nga xamante ni moom mooy Pikine fii si genre bi daal di fi dalal benn ndaanaan benn jeune boo xamante ni un jeune talent jeune boo xamante ni mi ngi soogay dugg ci hip-hop bi donc de son vrai nom di MF DIOLOF dëkk fii ci gannaaw raay donc tey moom lay dalal fii ci sunu seen émission XAM RAP waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom mooy rap bi muy def mais tamit si carrière am mais tamit ci fi nga xamante ni moom la jëmale li nga xamante mooy hip hop Saint Louis donc MF DIOLOF maa ngi lay nuyu di la ziar di la kontaane bu baax a baax a baax. yee gars yi mais gars yi non li nga wax noonu dafa xaw gars yi xamuñu ko MF de da ngay présenté wu gars yi xam ne kii mooy MF ni ma tel chose gars yi xam la quoi tamit wala. Tërëdi ah. ah Droubé MF DIOLOF fa la dëkk exactement. MF DIOLOF man fii la dëkk ginnaaw raay mais Gendar nga jógoon teg quoi. ah Gendar nga jógee quoi. moo tax mënoo doon fekk quoi. d' accord alors rab bi fa la dabee wala fii Gendar wala fii la dabee rab bi. fii la ma dabee quoi. ah fi nga bëggee rab bi quoi. ban année nga commencé sa carrière. man ma commencé génne sama sound nag. ay ci 2021 2021 nga commencé quoi ñaari single benn clip. waaw ñaari single benn clip nga commencé aj level bi quoi mais defoo ko fi dara de booy. ma xam naa instant moom xam nga kii wu ma sax commencé gu ma sax. ah sama bët saralo quoi fii yëpp. mais yow gars yi am na ñu fi ne ñoo xamante ni gars yi doo ay 20 single des clips et des clips ah yow nga ñëw 2020 donc 2 singles benn clip laa nga commencé naan ah mooy wax nag premier clip bi nga commencé classe gars yi quoi pour ban dafa teel wala. non non teelul. teelul xam nga léegi yow parfois nga gis gars yi ñoom xam nga dañuy ñëw xam nga jëlee jéem a pigal affaire yooyu noonu. léegi soo demee rek après mooy loolu noonu quoi il faut que yenn saa yi nga gis gars yi. boo xooxee gars yi ñu tàppet nga. waaw boo xooxee gars yi ñu tàppet nga. ah oui mais rab bi milieu de guerre la quoi fa nga am fit. voilà. ah léegi est-ce que mën nañu xam lu tax MF DIOLOF daal di choisir li nga xamante mooy rap. si maanaam rap nag moom kii visé ma woon sama kii quoi. mais mu kii ay 2020 yooyu noonu si la kii quoi après man dama daan doon jib xam nga dama daan doon rabu gars après léegi bi ñu amee benn concert méthode daal. après si la dem gars yi yéen teg ma ci kaw ma improvisé. après ma ñëwee sama kon gars yi tegal ma vidéo bi. moom nga sama grand yi ne ma yow c'est normalement nga génne sound. talent baa ci yow quoi. waaw. foo nga génne sound kii quoi Souleymane rendre hommage. après si la si bind gars yi ni ma seen waaw normal na sound bi xam nga mooy loolu quoi may sant yàlla nag li ma def premier sound. gars yi tëlu ko kii ma si quoi. ñëpp apprécier quoi. waaw après gars yi moo doon bind bu alors loolu lu mu la def quoi le fait que nga def sa premier single door benn hommage sa xarit après ñëpp daa apprécier que ni MF DIOLOF kat am na lu nekk ci moom loolu la def ci yow. si léegi man kii bi ñun suñu góor bi amoon na invité du jour quoi. mais ma ko sànni après gars yi doon invité jour gisoo gars yi doonoon jooy sax gisoo noonu la doonoon triste man quoi. ndeysaan parce que noonu kii bi dafa triste quoi. dafa triste son bi quoi dafa triste. xam nga léegi café fu mu jaar si kaw moom. mooy loolu. non métti na mais li ma bëgg a xam mooy que yow ba nga defee single boobu malgré triste na gars yi jooy nañu mais yow en tant que jeune boo xamante ne yaa ngi bëgg a dugg ci milieu hip hop bi donc lan la def quoi c'est-à-dire que motivation bi laa bëgg a xam quoi ba nga ko defee après gars yi apprécier même MF DIOLOF am na lu fi nekk am nga talent war nga mën a tekki ci rap bi quoi léegi lu mu def ci yow loolu. waaw léegi man kii woon na ma loolu man doonoo loo xamante ni crise si man loolu. parce que yow nga def benn sound après gars yi nii sound bi mu nice quoi xam nga loolu moom yombul si gars yi kii la. mais est-ce que yow doo douter naa est-ce que li gars yi di wax am na wala amul quoi li nekk ci yow. loolu waaw comme man léegi man sound bi. kii mosuma ko envoyé nit mu ni ma sound bi mooy loolu noonu mooy loolu noonu quoi. loolu moo la poussé nga dem def sa deuxième single. loolu tax nag man daal kon man war naa mën a def lu gën a kii si naaj lii nii. après si laa commencé dégg gars yi dama jéem a classé affaire yooyu noonu. après si laa nii man gars yi ñoom classé ma leen sax dama leen fii rek xam nga sound dama leen laajte rek. maanaam xam nga ku ñeme rek mooy loolu. aja ku ñeme rek gars yi na ñëw ngeen bëre quoi mais est-ce que xam ngeen gars yi fi ne doon tàngalee ndar booy tànga fi nekk. mais am na lu tàng mais am na ñoo xamante ne nag. mais bërki dem nga judd booy nag. waaw am nañu tàng moom bëri na fi sax mais saxonte mooy loolu noonu. non waxuma côté soxorante quoi mais dama ni gars yi yow 2020 nga judd gars yi am nañu judd 2018 2017 2019 ñooñu booy dañ tàng jër
xam nga booy xam naa ni pareegunu pour jàmmaro yow quoi parce que benn single nga ñaari single nga génn benn clip clash leen dañuy xaar nga def deuxième gars dal sa kaw wala leen doon dara ah. non man du ma def deuxième. nii laan jox rek après ñoom koo xamante ni moom comme ñi ma doon clash xam nga li nga wax dëgg na ci yow. après nga dugg nga rayante quoi. nga rayante yéen ñaar. waaw man loolu jaajëf te mais MF Diolol ba am fit quoi juddu 2020 fekk fu ñu judd 2019 2017 nee day clashante ak gars yi mais noonu la game bi noonu la demee il faut que tamit ngeen nekk ci quoi di yëngal alors léegi MF Diolol est-ce que jàng na école. waaw man nag jàng naa école quoi. mais xam naa jiw ma ci jàngu ma ci quoi. da nga mujj daw quoi. non daw ma sax waaye foofu mujj ay. non da nga xam woon dara nag. xamoon naa dara sax. ñaara moyenne bi ñaar la doon moyenne bi quoi. pourtant bu ma daan def ay single dama leen jël péré. mais lu tax nga bàyyi nag. non lu tax ma bàyyi xam nga fekkee fee gars yi ñoom gëmuñu woon kii bi quoi. génn dara quoi gëmuñu jàng bi. tëmb bi leen gëj quoi tëmb bi. góor yàlla nga. da ngay tëmb. maanaam yow il faut nga jéem xam nga tere lu jaay quoi. non bu dee góor yàlla da nga dem tëmb ji quoi. maanaam il faut nga dem job quoi. job indi xaalis quoi voilà. yow bi léegi comme léegi boo nekkee ndaw il faut nga mën a job quoi waaye nga dem ba nekk mag. xam nga bëgg job loolu taar. dëgg la léegi ba nga laal nga bàyyee. man première la bàyyi. première gain amoon nga beneen passion bu doon ravant boo bëggoon doon. si bëggoon naa doon militaire nag. soldat. doon militaire mais lu tax demoo ci kii bi ci passion boobu nga dem doon militaire parce que gars yi soxla na la de soldat yi gars yi nga nekk soldat quoi en même temps nekk rappeur mais c'est possible. loolu mënoon na nekk. mais xam nga léegi man bi ma demee ba bàyyi école nag. après affaire boobu noonu ci la génn si ñoom. mais pour nekk benn militaire ba léegi mun nga ko nekk boo demoon léegi mun nga doon militaire. man dama gàtt est-ce que gars yi dañ ma jël. mais loolu la gars yi bëgg yow yéen a combat yi ñu gàtt ñi quoi ci la gars yi di soxla quoi ñuy jaar ci roqi suuf voilà. voilà donc gis ngeen MF Diolol donc moom moo amoon na beneen passion bu doon rap c'est-à-dire que bëggoon na nekk militaire mais nag yàlla def na ni nekkul soldat tey rappeur la mi ngi judd 2020 la judd nag 2020 la judd daal di def ñaari single def génne benn clip dina ko seetaan léegi ci kanam incha allah clip bi maintenant balaa ñuy dem ci clip bi donc sa tur bi MF Diolol bi mu jógee quoi MF Diolol bi. waaw man nag MF bi moom. sama kii la quoi sama tur la. sa tur maanaam. mais Diolol bi dan ma ko daan woowee quoi tur la bu mu daan woowee. waaw léegi nag comme sama tur bi MF bi mooy Maam Fara quoi. Maam Fara. waaw léegi nag Diolol bi nag gars yi ma ko daan woowee après man pourquoi pas mu ma def MF Diolol quoi. mais lu tax gars yi doon la woowee Jolof. xam nga fii comme léegi ñun dañuy toog après yow gars yi dañuy tëbal saa rek commencé la woowee tur. noonu xam nga léegi yow ñun dañoo tudd saa jàppale di la kaañ affaire. mais non mais day am lu tax ñu tuddee la nga gaa bul daw day am lu tax ñu tuddee la nga loolu daan def ba ñu tuddee la Jolof. man ñoo ngi koy mooy loolu da ngay waaw. daanoo def dara da nga jékki rek gaa yi la Jolof. waaw gaa yi ñu la MF Jolof. rek nga jël yow tur boobu yóbbaale quoi. man nag comme Jolof bi demoon ba siiw. gaa yi la woo Jolof quoi. d'accord nice tur bu nice la MF Jolof donc xam naa ne ñi dëkk Jolof daan kontaan si yow de ñi dëkk Jolof waaw. pourtant man suñu groupe yi parfois gars yi ma yow xanaa Jolof nga dëkk wala affaire yooyu. taa moom mbokk Jolof ah. non. mais ñi dëkk Jolof xam naa dañ lay bëggee parce que ñoom maintenant am nañ benn rapport tuddee MF Jolof xanaa daa dem Jolof nag. xanaa daa dem Jolof. voilà merci beaucoup léegi tamit bëgg naa xam bien vrai que ni 2020 nga juddu. nga commencé dugg ci milieu hip hop bi milieu rap bi donc di milieu boo xam te ne c'est pas facile tey est-ce que yow préparé nga à 100% ci li nga xam ne mooy risque yi nekk ci milieu bi. waaw loolu moom pare naa bu yàgg. parce que man boo déggee ma ni MF Jolof borom drapeau ndar géej. maanaam yow xam nga drapeau ci. mais drapeau am na ñu ko téye ah. mais waaw mais dana am ñu ko téye mais maanaam boo déggee ma ne drapeau maanaam ci kaw rek lay dégg. waaw moo tax man dama ñëw maanaam. yëkkati ndar sore quoi. yëkkati drapeau bi quoi. waaw mais ñi téye drapeau bi nag fu mu toll nii loolu lay def. ñi téye drapeau bi. ñoom na am seen fula fayda ba nga xamante ni kenn ko jël rek. te yow nga bëgg drapeau bi. waaw loolu de man na il faut nga ñëw fàttali si ñoom. ba pare nga dana am fula mais gars yi bu amee fula téye drapeau doo ko laal de booy tàng fi nekk. waaw. ba rapport nga xam fi ci Saint Louis. man xam naa ay Papito. Papito téye na drapeau bi la. Papito waaw man Papito toujours ne waxtaan mais moom jàpp na ne bu ko gars yi jàppale woon. waxuma la ndar mi non bul daw Papito dafa téye drapeau bi da nga ko bëgg a nangu wala.
Papito waaw. xoolal fii nga non xool nga ni que Papito damay nangu drapeau bi. Papito damay nangu drapeau bi. Papi saa bu ñëwee sa studio di ko xoolal jaxasal affaire yi quoi jaxasal carte parce que booy bi respecté wu la de voilà donc ak a gëm boppam nee nañ nangu drapeau bi ci Papito mais c'est ça jeune la xale la mais tamit am na gëm-gëm ci boppam parce que tamit fii que na nga gis rappeurs yi ñoom dañuy dëkk ci ay single yi dul jeex moom ñaari single la def rek ale daal di tourner benn clipam daal di koy génne muy clip boo xamante ni bu magnifique la daan dem léegi si kanam si ko mais avant loolu tamit je pense que ni jeune nga mais est-ce que tey mën nga nu wax li nga xamante mooy niveau rap bi fii ci Saint Louis niveau bi fi mu toll. rap bi pourtant moom mi ngi dox bu baax mi ngi dox. yow mi judd 2020 yaa ngi sentir mi ngi dox. waaw mi ngi dox. est-ce que am nga progression sa bopp yow ba nga dugg ci hip hop ba léegi. yow parce que yow yenn saa yi nga gis gars yi ñoom seen wàllu bopp. ñoom dañuy xeexante seen biir. yow imagine yow lu bokk benn saa yi xam nga damay jéem a kaat wala affaire yooyu noonu. mais rap moo dundee noonu. waaw moo dundee noonu mais yow maanaam bu bokk benn saa yi. waroon def le tout pour yëkkati affaire yi quoi. pour yëkkati ko mu dem quoi. waaw man la jàpp man nu boole doole xam nga gars yi c'est-à-dire yow fii gannaaw rek am nga ñëw fi dëkkal ñi rab ah. xam bëri na gañ. waaw léegi yéen dañuy classante seen biir quoi dañuy classante. non exemple la jox mais na boo yu ma jëm fii quoi mais bàyyi na ok donc merci beaucoup léegi dañuy dem si li nga xamante ni moom mooy vidéo bi di clip officiel boobu nga xamante ni moom moo ko génnee moom mooy borom lamine bu ñuul bi ñan dem si que léegi ñëwaat mes très chers téléspectateurs fii ci seen émission Xam Rap. Steve is back at it. If Jolof la man rap si la tiko tag dama jëriñ tut ma tag li ma jox moo gën a garaaw ab laar pour lamine bu ñuul bi ay nekkam toog si pour lamine bu ñuul bi ay nekkam toog si réew nga jaay ay kilaf tël ca nekkam toog si maa pare pour sa taatu rappeur foog ndey rappeur la mi tama teew tëgg seen la mi nii bëgg si mu tàng dugg si te nga di nga war a jox ni Adamu ak benn lef du ma ñaar il faut nga dégg ndey flow bu raar bi dañu doon pare pour coomo ñëpp la yebbi coow noonu bëgg dégg woote ma jàmm indi ma leen fii ñoom féere ko ñëpp la wàcce suuf ñoom doonoo doog moo doon bëgg dugg si MF mu la mën loolu gàccee seen jëm dafa nday salte booy mu la mën jool fàtte di nga doole sa mewel digga ndugu lu pe déggu ma doon lu waxu fekk amoon fii di ma sànni piik sa bi du ma dugg ndax dama takk tul li nga dugg lii du guerre ko moo ci guerre sama père doo xamee sunu say ndigga dafa booba ñoom wax xibbal tam tax ndugu jàkk suli tul ni bal réew ngay ja ak kila fi teel te nekkam dugg si pour line bu ñuul bi ay nekkam dugg si pour line bu ñuul bi yow ay nekkam dugg si réew ngay ja ak kila fi teel te nekkam dugg si pour line bu ñuul bi ay nekkam dugg si line bu ñuul bi anu bu xaaju guddee yër si néegu meer booy mën ngay gis foog ndey rap pour lami temate fu tengi si lami nii bëgg si moo tàng dugg si tengi si jox ni Adamu est-ce que di nga dugg ma jàpp dagg gudda est-ce que di nga dugg ma dagar fi métti jotul nga tiit ak karaka bëri xañu man du ma jàpp di bàyyi fële wenn xaat ju ci kati bu guddee soo bañee deemaa ni nga alors bu doon kat bi wax ma ka ma dégg ndey sukki akaat ginaar gee tooy neex sukki jarul nga tiit ma la bukki xaaju guddi laay teew sa taataat rappeur yaa jëlëf la man I never mu dugg si never mu dugg si double fuck. alors très chers téléspectateurs d'Al.Xam TV la télé du Nord gis ngeen vidéo boobu nga xamante ni clip bu nice boobu nga xamante ni MF Diolof moo ko tourné borom lamine bu ñuul bi alors MF gars yi la ñuy déglu nga daal di expliquer clip bi ak li nga fi wax quoi borom lamine bu ñuul bi ça veut dire quoi. borom lamine bu ñuul bi maanaam waxkat bi quoi. waxkat bi mooy ki nga xamante ni moom li nga woote maam bu fekkee dëgg la ci moom nekk mu dugg si quoi. mooy borom lamine bu ñuul bi nekk mu dugg si. léegi kan mooy borom lamine bu ñuul bi ñoom wala yow. mooy ñoom ñi nga xamante ni maanaam ñu ma jëm a pigola affaire yooyu noonu. moo tax ma ni borom lamine bu ñuul bi nekk mu dugg moo tax ma def vidéo bi affaire bu gàtt quoi. ah d'accord affaire clash la quoi pour borom lamine ñuul di wax quoi nañ ñëw ngeen kii quoi ngeen jaakaarloo. li nga wax dëgg la ci moom. nekk mu ñëw. d'accord clip bi foo leen ko tourné woon. clip bi ñoo ko tourné fee Lenga ba. ci Lenga ba quoi. kan moo ko tourné woon. kuréel bi sama benn gars moo ko tourné maa ngi nuyu Sele Faye. Rijal quoi. Rijal waaw naay sonn non. alors est-ce que gars yi ngi xaar yeneen clip ci année bi balaa ñuy génn année bi quoi. si waaw na nga xaar ñoo ngi waaj lu bare nag. ngay single balaa ñu génn 2022 bi. waaw ñoo ngi waaj lu bare nag gaa ngi lay xaar de. ah kon baax na en tout cas clip bi nice na borom lamine bu ñuul bi mais li ma jaaxal mooy lamine day xonk de gaañ te yow booy. lamine day xonk maanaam booy nga xamante ne moom waxal la toujours lamine day xasan boobu nag lamine bu ñuul bi. ah yaa ngi moom nga defee ñuul quoi
xam moo tax nga sol yére yu ñuul tey ah non non mais bon da ngaa graaw quoi parce que Lamine day xaw nga ni Lamine borom Lamine yu ñuul yi quoi dama kii rek maa borom laa bi ñuul waxkat bi quoi na ñëw waaw voilà mais en tout cas affaire bi naay sonn na c'est magnifique et gis nga MF nee na mi ngi leen di pare lu exceptionnel avant 2022 fii ci émission Xam Rap la ko waxee man dinaa déglu dinaa xaar ay clip ak ay son parce que tamit je pense que ni bind bi méttiwul ah bind ay single non non gis na yéeme nga méttiwul quoi waaw xam nga ñi ko moom loo bëgg rek moom xam nga mooy loolu et boobu daa xalaat boobu daa xalaat waaw dinaa xalaat kay xalaat ah non parce que rappeurs yi si bëri duñu xalaat ah booy dañuy bind day ñëw toog nii ni ñu toogee nii mën na bind benn single teg à côté denc waaw xam na mais da ngay xalaat quoi nice kon gars yi da lay raw day dem bàyyi la de gars yi day dem bàyyi la de est-ce que xam nga loolu man ku ma nar a romb dama lay tël de ah dama lay tël waaw ay MF Diolof ak a gëm boppam voilà donc gis ngeen clip bi ça a été magnifique te nee na moom tamit képp ku koy rombat da koy daal di tël donc MF Diolof moom gëm na boppam déjà voilà mais MF Diolof dafa am ñuy rap surtout rappeurs Saint-Louis rap di génnee single di teg ay clip mais dafa am lu tax ñuy rap yow la moo tax ngay rap man li tax may rap man sama boy no ma si gën a poussé quoi non yow lu tax ngay rap quoi la mooy su objectif ci rap bi li tax may rap man xam nga man ñëw ma pour maanaam affaire de diggante wala affaire yooyu man dama ñëw pour bind gars yi comme maanaam loo xamante ni tey nii gars yi noonu tamit pour def dara quoi métti lu mu ñëw wax ci quoi nekk un porteur de voix voilà loolu mais pas ah ok pas yeneen quoi mais aussi la vérité quoi tey ku gis sa style ni nga solo takk say chaîne mais da ngay rap pour show yi quoi pour am si show yi non c'est la vérité fii xam naa rappeur yi quoi xam naa ni ngeen mel quoi seen single yu bëree seen clip yu bëree foo leen dem nag xoolal snap daal di koy statut mais rien que pour am ci xale yi quoi non man kenn laa nopp de ah kenn nga nopp moom rek nga nopp ca booy dër nga fit nag xam nga Al.Xam ñëpp a koy suivre xale bi bu nekkee mi ngi dëkk gannaaw raay je sais pas wala mu dëkk Guet Ndar bu ko gisee nga ni sa yaay nga nopp kese moom day frustré mun nga waat lool non bul waat bàyyi ma baal la ko dama ko koy daal di baal parce que xam naa ni bu ma ko waat lool léegi bu waatee day am problème quoi parce que MF moom gën na boppam ba nga xamante ne nee na moom yaayam la bëgg mais bëgg nga ko jar a bëgg ah alors sa yaay ci rap bi moom amu ci problème ba ci dugg amoo ci problème famille ba léegi da nga koy nëb rap ba léegi nii mais moom xam nga man damay rap mais comme ñenn ñi ñu ngi dugg ci rap après ñoom ñu gis booy di toog wala def affaire yu kenn xamul quoi moom xam nga man mii sañu ma dugg ci affaire yoo xamante ni mooy loolu noonu mais loolu grave na de waaw am ñoo xamante ni fii nii da ngay dem ay conseil gis ay borom dañuy gens mais voilà c'est vrai milieu bi moo tax ma la milieu bi dafa doy waar dafa bëri ay risque est-ce que xam ne si sa solin sax gars yi jàpp ni benn fayu nga ni ngay solo nii yow takk say jaaro ñetti jaaro takk say chaîne mais gars yi lay xool ni mais MF mi temps yi bandi la quoi. non man dama bandi de mais xam nga nu mu demee mais foo wax moom. foo ma xosi la quoi. mais attends mais tey pourquoi pas comme loolu rap nga bëgg hip hop nga bëgg doo waxtaan ak sa yaay explique ko exactement li nga bëgg a def parce que ñaan waajur dafa am solo moom tamit. voilà donc il faut nga essayer la waxtaan ak mère. sa papa amul problème ah mère ka am problème. kon yaay booy jàppale ko parce que am na talent te tamit mi ngi liggéey lu exceptionnel boo leen ko jàppalee ñaanal ko dina doon xale boo xamante ni dina briller parce que nee na drapeau bi la boo yëkkati et drapeau pour yëkkati ka caaxaan yëkkatiwul loolu alors donc tey léegi nag vraiment émission bi déjà mi ngi tiré à sa fin léegi tey en tant que jeune xale nga 2020 nga juddu laay wax mais tey am nga loo mën a conseiller gars yi parce que am na ku juddu 2021 tey kooku bu lay seetaan loo koy wax. ku jud 2021 kay conseil loo koy wax yow mi jud 2020. waaw. dama ngay conseil ni nga affaire bi. gëm la rek xam nga mais bu mu mel daal ba nga taw quoi ndax nit yi. yow li tax gars yi yow da nga mën. loolu yaa koy def ba tax gars yi ni kii mën na quoi kon nag mooy loolu da ngay gën a job rek. waaw bañ a daw dara bu mu métti ba nga taw quoi. voilà donc tey rabu Saint-Louis maanaam hip hop bi fii ci Saint-Louis mouvement bi tey noo ko gisee affaire bi fan la quoi. góom bi metti fan la ci rappeurs yi la wala ci producteurs yi la wala ci gars yi fan mooy metti non xam nga fii da ngay gis am ñoo xamante ni ñoom duñu mën mais duñu bàyyi. ah ok duñu mën mais duñu bàyyi. kon da nga gis ni ku mënul dafa war a bàyyi quoi. ku mënul dafa war a bàyyi. ku mënul. ah non xam nga yow ku mënul il faut nga jéem.
waaw mais fi nga waxee laa tontu da nga dafa am ñu mën te duñu bàyyi donc da nga ni yow ku da nga bëgg ni ku mënul dafa war a bàyyi. waaw maanaam ñi nga xamante ne ñoom mënul. nañu bàyyi mais ñoom comme maanaam exemple yow ñi nga xamante ne tey jii génne benn sound. benn sound lu ñu génne. commencé xam nga dugg ci affaire jaay preg wala affaire yooyu noonu. ok yéegal level bi quoi. voilà eggaguñ foofu noonu. waaw yow nii gannaaw laa doo yéegal level bi quoi doo ko yéegee quoi. non man sama wàll boobu man sax man gars yi xam naa ne man gars yi mu gisee. gis nga booy yi gis yi. nice ñoom lay àndal di leen roué affaire yooyu noonu. ah bon ndeysaan xam nga samay booy noonu quoi billaay. nice mais góom bi fan la fan mooy metti ni ñëw ci loolu. fan mooy metti ci hip hop Saint Louis. waaw ñoom nag gars yi dañu dul jàppalante seen biir quoi. ah ok. maanaam dañuy xeexante seen biir xam nga hip hop moom xam nga bu nekkee ngi si quoi affaire mystique yooyu ah bon yow da ci am noonu yëpp. ah mooy loolu gars yi xam nga fa da ngay dox gars yi kii ba dina changé mooy loolu noonu. ah bon kon affaire làmb yi am na ci hip hop bi nii. bare na si. gars yi dañuy sangu di suul ak yooyu. kon yow fa nga teg góom bi quoi foofu mooy métti. loolu yow gars yi ni gis yow yaa ngi commencé dem sax ñu commencé def ay affaire quoi. oh loolu métti na de loolu moom naayesul quoi loolu moom naayesul voilà donc moom MF jàpp na ni foofay métti ci moom foofay métti ci hip hop bi que ni vraiment gars yi bu ñu gisee jeune bi waaj a dem maanaam ñu koy xeex mbaa ñu xeex seen biir mais loolu tey yow loo ci wax quoi nan ngay conseiller rapport yi koy def. si damay wax gars yi. loolu noonu demul fenn. xam nga nit ki moom sa job rek moo la yóbbu sore quoi waaw mais pas affaire day yaa ma gën a xam. nu bàyyi yooyu quoi boo ko ci. nu bàyyi yow nit ki moom xam nga bu muy dem boo ko mënul jàppale. da ngay bàyyi mais bu ko jéem a kii quoi. d'accord merci beaucoup donc kontaan nañ ci MF Dioloff bu baax a baax émission bi vraiment rafet na et tamit tontu yi macha allah donc MF tey dañ lay daal di bàyyi rek nga tàggatoo ak suñu téléspectateur Al.Xam TV. waaw Al.Xam man maa ngi ñaan képp ku seen boo xamante ni ñu ngi ci seen bi mu xam nga ndax gars yi ñoo ngi def kii ay émission yu nice quoi. ndax boo ko xoolee ñoom ñoo ngi def la tuuti toogalu quoi xam nga yeneen ñun ñoo ko mën a yóbbu sore. waaw maa ngi nuyu nag waa Kendal Boréal ñëpp ay samay tanta bàyyi ma kenn waa samay doom ñëpp. jaajëf merci beaucoup MF merci beaucoup très cher téléspectateur tey Xam Rap nii la indi woon tey indi MF Dioloff dëkk fii ci gannaaw raay mu la nekkaloon tey gis ngeen ki nga xamante moom mooy cette jeune bi nga xamante ni mi ngi démarré en 2020 mais gis ngeen li mu def 2 singles benn clip vidéo donc la may wax saa su ne rek Xam Rap nii lay demee saa su ne dañuy seeti star yi mais tam dañuy seeti xale yu ndaw yi nga xamante ni ñoom tamit dañuy judd ci mouvement hip hop bi ngir yóbbu hip hop bi fu sore ngir yëkkati li nga xam mooy hip hop Saint Louis alors très cher téléspectateur comme d'habitude rek maa leen jox rendez-vous ci beneen émission inchallah avec beneen rapport di leen jox dig daje bientôt inchallah merci beaucoup bye à toutes et à tous.